به كفاني الكمد وجهني الأكرم أنواع الكرم وضرري بغير رد لسرم أسأله كونتي القصيدة خارقة لعادة مفيدة يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن كلام على الذي جاء بأحسن كلام صل وسلم وتقبل الكلام من على قارئ الحروف بما يفوق ظن من معروف بنادم الحروف قلد الرباح يا من كفاه ذو الغرور والنباح ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك القديم ذا سلا مسلما على مزازع القلا ناجاك عبدك القديم ذا سلا مسلما على مزازع القلا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. في القميص لوجه من أغنى عن القميص لم أرى خيرك ولا أراه يا باقيا لا سمني قراه وكل من رعاك في كل ليال جدت له منك بأفضل آيات وكل من رعاك في كل ليال جدت له منك بأفضل آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أطلب منك الحلم قبل العمل فالتقني الجهل وقل لي عملي لجد بنية لدى ابتدائي شيء فأنت واهب اعتدائي لجد بصبر في العبادات جميل حتى أتمها وكلي بجميل هب لي في عبادة الإخلاص بالمنتقى وهب لي الخلاص هب لي في عبادة الإخلاص بالمنتقى وهب لي الخلاص. dugatina ngir yeesalaat bayit yi waxal borom Tuubaa mi nos pas-pas yi waxkat yi bëgg ngir wàññi suñ pas-pas yi seeni wax ñoo tax ma woy bayit yi waxkat yi jóg ngir wàññi suñ pas-pas yi seeni wax moo tax ma woy bayit yi sant Sëriñ Tuubaa ñu war delloo ko ñu kël bu wér di jëf di seedeloo ko borom Tuubaa kenn la kook moroomam dépp ko gis nañ jéem a xeeñ su mbooram dem na liggéey ba ñëw ñu war koo sant di ko jëfal bu wér ci bépp jant lim ñu andil nañ ci jëm te koy téye mag du liggéey ba ñëw gone di ko foye lim ñu andil nañu ci yem te koy téye mag du liggéey ba ñëw gone di ko foye la yàlla jaaye sëñ bi bam liggéey ko la yàlla jaaye sëñ bi bam liggéey ko mu jënd loolu yéen lu tax ngeen woy ko la yàlla jaay sëriñ bi bam liggéey ko mu jënd loolu yéen lu tax ngeen woy ko la yàlla jaaye Bàmba yoonu géej gi góor yàlla yëpp ko ragal ngir njëg gi ku dul sëriñ bu mag bi yan bañ la yenoon foog nga ko attanoo ko teg ko dem sa yoon Bàmba du seen morom sëriñ bi yàlla jaawatullah mooy dëkkaaleeg yàlla daf ma xayaat yi ne xayaatillaahi allahu daaqinan jinaanillaahi ni rekk réere Bàmba bay yaakaar keneen jinne yi Bàmba la ñu gëm-gëmuñ keneen bi yata'allaqa alladina aslamoo min jinni asriduna man lam yuslimoo jiji fi sëñ Bamba jiji fi sëñ Bamba jaajëfe Seex Bamba ajërëjëfe sëñ Bamba ajaaj fi sëñ Bamba ajërëjëfe sëñ Bamba ajaajëfe sëñ Bamba ajërëjëfe sëñ Bamba ajaajëfe sëñ Bamba ajaajëfe sëñ Bamba ajaajëfe sëñ Bamba jiji fi sëñ Bamba ajaajëfe Seex Bamba Seex Bamba jërëjëf Seex Bamba jërëjëf Seex Bamba jërëjëf Maam Seera Faal jaaraama jërëjëf dam yàlla jërëjëf rabul wara jërëjëf Maam Seera Faal jaaraama Seex Bamba jërëjëf Seex Bamba jërëjëf Seex Bamba jërëjëf Maam Seera Faal jaaraama Seex Bamba jërëjëf Seex Bamba jërëjëf Seex Bamba jërëjëf Maam Seera Faal jaaraama nga xam ne da ngaa ñàkk bàkkaar yow ba mel ni diir kon loolu meneen mbir la moo xam ne kenn mënu koo wax Sëñ Tuubaa day mbir moo xam ne yow mi koy wax sax da ngay xam ne li ngay wax saw làmmiñ ñu koy wax waaye li ngay sab xol ëpp na tuuti saw làmmiñ ñu génn loola nag mooy li am dafa am ñoo xam ne Sëñ Tuubaa may na leen taw fii ñu biral ñoom di nekk ci seen xol waaye am na ñoo xam ne li nekk ci seen xol seen làmmiñ at te loolu mooy li am kon maa ngi woon ci saxu Sëñ Tuubaa sax gi nag dama koy tàmbale ba fii may wax ak yow ay nit a ngi gis Sëñ Tuubaa ci gërëm loolu nag luñ war a gëm la xam nañ ko de waaye gëmuñu ko amuñu ci yaqin ay nit a ngi taseeg moom fii ay nit ñoo ngi taseeg Sëñ Tuubaa ay nit a ngi taseeg Sëñ Tuubaa di gis Sëñ Tuubaa comme ni ñuy gisante ñun li ko waral mooy damay bañ a tudd turam
waaye day waxtaan nii bu ma ko waxoon ngeen xam damaa woo téléphone ñuy waxtaan bërki démb mu ne ma daa am fuñ tasee di waxtaani Sëñ Tuubaa ci biir mbooloo mooma nee na ca mbooloo ma am ko ñëw daan ne la yënd ki ngeen di waxtaanee ma nga fay di leen déglu nee na sol yére bu weex ki ngeen di waxtaanee nee na ma nga fële di leen déglu nee na sol yére bu weex kon loolu li ci misaal mooy fu mu toog di suñ fal nii gis li ci ali mu taw mbooloo ñu bëri ko mbooloo ñu ñëpp génn waaye ñëpp génn ko yàgg ah wax ñu ñëwaat ndax ki tax ñu kon loolu bés ci xam dayu Sëñ Tuubaa lay wat mag ñi waggar nañ ko waggar doo xam ne suñu am satu jax suñ bi may ko loolu suñu am satu jax bi da daan ñëw fii ci barabu bu baax ke yor loxo bi nuyu nee na am na bis sax daa ñëw suñ bi yor loxo bi suñu am satu nuyu suñ bi nee na ñu xool cati baaraam yi ñuy xelli meew suñu am satu di ko xool ba yàgg rek mooy ñu seex baaraam bi di nàmp comme ni nit di nàmpe ci wér nee na di ko namp di namp ba yëg ni biiram fees na waaw moom suñu am satu mi ngi namp di namp ba yëg ni biiram fees nee na ku baax ki daan ne ko xanaa doy na de mu ne ko waaw Mbàkke bëggoon naa la ko wax mu daan ne ko xam satu lii ma def xam nga lu ma ci jublu suñu am satu ne fekk dama bëgg nga xam ne lan ma ñaanoon may naa la keroog bi muy gërëm fii Cheikh Ibra Fall fii ci Touba dane woon ngërëmul yàlla wàcc na lu waaye bëgg na wax suñu am satu ne ko boo demee ba nit ñi gisatuñ ne say bët man nga may ma lay gis rek atax ba mursaloon yëpp man yaa leen joxoñ mucc moo la junj wakaali Amadou ibn Abdoulaye aynul wara xaadim rasul lay lu wax ji rëy rëy duñu def waxin waa lu wax ji rëy rëy duñu def waxin waa lam wax yoneen bala ñu rëy doxin wa duñ xàcc duñ bokkaale duñ ayaafar dun joolaat te jàngi nañ ba njàmbur la Bamba doon ku ko xalam fanaaw te ku ko wax ñu yeew sa wax baqaaw sëriñ bi yaa di sun borom déggal mooy yéen ñi doxal sëriya ñëw leen kër ma ngeen di wax di rekki ku mbaa mu yàqu lii day dëgg kuñ ber di ko wër mu làqu li may beral yàlla ak Rasulullah xam kiñ ko xam doy nanu doona lay